Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Alors Pape ñu ngi lay nuyu. mais maa ngi leen di fay bu baax a baax. alors gis nañu répétition bi suba nga war a tëgg fi nga xam ne moom moo di cosaan ñëwoon nga fi ñëwaat fii. boo doon def analyse ci tëgg si waat cosaan yooyu Pape ban analyse nga ci def. waaw mais fii sama kër la xam nga nit moom foo miin day mel ni entraînement ci yow rek xam naa ne bi may commencé jouer fii est-ce que juddu nga yow donc fii sama kër la donc cosaan fii laa dooree fii la lépp xewee donc avec album bu bees bi tudd écouter donc dellu si waat na fii cosaan c'est vrai que fi ñuy jouer bari na mais fii salle mythique la dafa bokk si musique sénégalaise ba pare aussi ma bokk si kër gi ku ne Youssou Ndour ne Pape Diouf ku ne Pape Diouf ne Prince Art ku ne Pape Diouf ne famille Youssou Ndour donc ba pare nag ma am ay fans fu nekk ci réew mi niñ koy defee fii cosaan nan lañ ko nar a defee fële ca Pikine Ravin nan lañ koy defee fu nekk si réew mi incha allah parce que album bi moo ko laaj quoi. d'accord l'album écouté actuellement est en train de faire fureur naka nga dundee succès bi récemment nga jógee Sédhiou ñëwaat cosaan wóor a tëgg album bi d'une manière générale boo ko doon dégluwaat yow en tant qu'artiste bi ko bind Sénégalais yi jël si ay critiques yu bëri di ko déglu naka ko waaw man fils man dunduma succès man gëwuma succès man liggéey laay dund succès dafay jeex mais liggéey loolu mooy waral da nga fi nekk à chaque fois donc dépassé na succès koo xam ne yaa ngi def bientôt yaa ngi dugg sa 25 ans de carrière dem fu xaw a bari tuuti gis lu bari daj bànneex daj ay coono donc succès da nga koy démystifier mais plutôt album écouté maa ngi siy remercier sénégalais yëpp donc ndax sénégalais aussi kenn mënu leen naxa liggéey rek moo wóor te liggéey rek mooy fay donc album bi liggéey nañ ko liggéey bu sérieux fawuñu ci ndax sénégalais ay mélomanes lañu te ñu nekk ci touche ñoo ñu gën a dégg donc ñu liggéey ko comme nañ daan liggéey yeneen album yi rek comme d'habitude biñ ko liggéey aussi génne nañ ko si jàmm sénégalais accueillir nañ ko sant yàlla alhamdulilah. le retour de Pape Diouf à Baramundi est-ce que c'est certifié parce que ñu ngi dégg rumeur yi sur la toile. waaw yooyu nag bëggatuma ci commenter quoi donc démarré nañu Baramundi incha allahu rabbi vendredi bii di ñëw muy le 10 dinañ fa nekk tous les vendredis donc foofu rek laa ci mën a yem parce que voilà. pas mal de soirée fii nii ci cosaan ñu gis ne soirée bi nii dafa mel ni lu particulière donc mu nekk loo xamante ne ni lu ngeen fonk la yow ak sa staff donc lan moo waral particularité boobu waaw particularité bi mooy sama rak sama xarit sama soppe muy Ahmed Cissé Cheikh Ahmed Cissé di borom àndala buri kooku mënuma ko fay ndax ki la bëgg rek mbëggeel rek amul prix te daf ma bëgg wone ko ba àdduna si yëpp teg si seen bët donc soirée suba bi ma tuddee ko mu def ci nag ay teraanga yu jéggi dayoo te olof nee na ku la teral nga tëdd waaye ku la toroxal nga taxu te nit nag njariñ rek lañ koy doyee donc bés bi li ma gën a neex si bésu soirée suba bi mooy Ahmed Cissé vraiment participation bi mu ci def ak engagement bi mu ci def ndax nit lii lay mënal nitam donc vraiment ma gis ne que yéen aussi mobilisé woon parce que maa ngi ko naan Cheikh yow yaa tax gars yi ñoo fi xam naa tey quoi waaw moo wootee xam naa loolu xam nga Cheikh moom ndeysaan dafa baax voilà donc moom wax na seen relation yéen ñaar avant ngay ñëw alors yow tamit bëgg nañu nga waxal ñu tuuti rek ci sa relation bi nga xam ne am nga ko sa diggante ak Cheikh waaw Cheikh dama ko fonk ndax sincérité Cheikh dama ko fonk ndax dëggoom Cheikh dama ko fonk ndax aussi ni mu bëggee doomu aadama Cheikh loo ko gën a bëgg mu bàyyi ko ak yow kuy xëcc jàmm Cheikh moo ci gën te moo ciy jiitu ba pare nag am lu ko yàlla may te man xam naa ne am na lu ko yàlla may waaye loolu lépp da ko dëxëñ doon taalibe ba pare bëgg Sénégal bëgg Gambia intelligent macha allah ku toogul ak moom doo ko mën a tax découvrir mais man mi ko découvrir toog ak moom ay yoon xam naa ni am na lu yàlla def si moom yàlla boole ma ak moom aussi mu bëgg ma te yàlla rek tax donc man aussi ma découvrir ko mbëggeel googu ëpp si sama côté donc vraiment dama koy ñaanal rek yàlla lafal ko cat vraiment
alors Pape une dernière question. non dañu am na ñaari journaliste aussi yoo xam ne dañu nekk ci. mais man bëggoon naa xam ci date. su gaawee rek mu baax. date arena bi rek laa bëggoon xam est-ce que c'est déjà prévu. mais bien sûr le 15 juillet lay doon. Inch'Allah. mais nag arena bi yéen presse bi yéen laa ciy jiital. jox naa leen ko teg naa ko seen loxo. jeex na ñoo koy gérer ko. feetu jeunesse bi lay doon. voilà léegi dañu am référence nit ñi ak sans limite. waaw sama xarit. sama mag. tey. bëggoon nañ xam sa relation ak Ballago Seck parce que apparemment gis nañ ne yéen ñaar seen ñaari album coïncidence la wala da ngeen ko fi ñaar. soxna si man depuis 10 ans 15 ans maa ngi naan xale yëpp samay rakk lañu. musique du guerre du xuloo du xeex ñoom ñëpp sama ay rakk lañu ay relation yu sain yu rafet laa am ak ñoom ñëpp. sans limite benn waaw. waaw. non Mohamed passion du musique de. non en fait morceau boobu bi ma koy def dama def morceau bu tudd dama ne pour sensibiliser Sénégal si jàmm mais jàmm xale xam nga xale moomin la xale xamul dara donc ma ne nag xale yi peut-être su ma leen woowee ñu woy ci dinañ leen mag ñi dinañ leen déglu dinañ leen ruus ngir jàmm am ci réew mi loolu moo tax ma andi xale yi ku mel ni Mohamed ak ay yeneen xale ñu awu ci mais Mohamed moom day jàng quoi. merci ah bon yàlla baax na am bagam ba pare rek. merci Pape jërëjëf merci ok.
voix yéen heure. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.